Taal bi borom train from Thiès kaay ñaari gaar Taal bi nag mu ñëw ak ñun ci benn projet EP mu jox ñu ko surprise muy projet bu nice projet boo xamante ni 100% Taal bi la amul featuring bu weesoo collabo bi nga xam ne def na ko ak grand beatmaker yi nga xamante ni ñoo ngi gaar seen fii parce que Taal bi ku ko xam ni moom day liggéey ak Maawo Beat donc Maawo maa ngi lay bëggee si projet bi nga xamante ni participer nga si ndax mën naa ni yow Taal bi li ngeen di job bari na ku si mel ni King Beat Majesté tamit maa ngi koy siyaar waaw muy gaan bu tàng ak fantastique donc borom mélodie yu graaw yi moom it ñu ngi koy bëggee borom marimba yi muy gaa boo xamante ba dëgg yàlla ay pack moo xam pack afro wala soit lu si demee ni ay loop yoo xamante ni daf koy créer di ko dugal si plateforme kaane yi moom bokkoon na si ñi nga xamante ni amoon na fay trophée gagné na fa lu bëri yoo xam ne dañuy utiliser ay pagam donc fantastique ñu ngi koy bëggee Zico Beat tamit maa ngi koy siyaar moom peut-être mën naa ni maa ngi gis ay bagage am mais nice Zico Wanda moom tamit Wanda Beat kooku moom macha allah vraiment moom bëri na it yoo xamante ni gars yi ñu ngi koy dégg Wanda moo nekk si ginnaaw quoi moo tax macha allah projet bi mu ngi composé 7 titres level je suis ak NLYD Taimako ak New King is coming 6e track bi di Bondi mu nekk bonus track 7 bi nekk waa koñ ba nekk track favori bi nga xamante ni moo ëpp lu ñuy déglu si plateforme yi boo xoolee ba si YouTube parce que sound bi thème la mais beat bi dafa nice donc quel sample quoi dafa nice trop ma si profito dama doon tooñal sama copain keroog Obi médecin ma ne ko Obi parce que dafa publier benn kaanam bu sample sound Ismaïla Lo Africa ma ne ko sound bii dañ koo sample wooyu ba mu sàppi ñu lu tax parce que gars yi xëy na ñoo xeeb suñu beatmaker bu ñu sample benn affaire dañ koy xaw a négliger mais benn kaana su defee benn sample rek ñu ne voilà rap gaa seen lii la beatmaker war a def mais mooy loolu fekk ni gars yi def nañ ko ba pare juste pour wax ni rek sound boobu noonu sample bi dafa nice te gis nga Taal bi ñëw pose si li nga xam ne mooy xew koñam quoi muy waa koñ ba toog si koñ bi di wax xam nga di perdre de temps di expliquer di def bu werante bi genre mu nekk loo xam ne actuellement dafa xew ci koñ bi yëpp moo tax mu tudde ko waa koñ ba projet bi nag mu ngi tudd wax feeñ disponible na gars yi dem leen ngeen déglu ko si plateforme yi yëpp en tout cas nice na trop muy EP bi boo ko dégloo di nga si gis sa bopp bu baax a baax ak grand beatmaker yi ma ci cité yi nga xam ni ñoom tamit def nañ seen tour si projet bi gars yi ñu jàll ci 2e info muy Elzo Jamdong de retour ak benn son boo xamante ni mu ngi ko tuddee compétition vidéo bi dafa nice trop en plus Elzo gars yi nee nañ la moo tax moom mu ni jàmm lay dox quoi mais nag sound bi am na gars yi nii sànni na si ay pic Omzo daal ci ay détails yoo xam ne peut-être dinañ si ñëwaat Elzo Jamdong di wax donc gars yi ñu jàll si élément xel ñaar moom tamit mu génn benn sound boo xam ne dafa ànd ak vidéo muy bataaxal boo mu jébbal ko li nga xamante ni réew mi actuellement noonu lay doxee ci wàllum politique bi jaayante doole beeg ak jàpp nga xam ne gars yi ñu ngi koy jàpp xam nga maanaam di wax daal li nga xam ne mu ngi am ci société bi gars yi dem leen ngeen seetaani vidéo bi disponible na élément xel ñaar macha allah bindkat la et puis tamit rab rek lay def di wax rek ngeen abonné yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dugg ci chaîne bi te bu leen abonné pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am mais nag seen réaction yéen tamit ngeen def ko ci commentaire yi